ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di ziyaar ñëpp tey ndokkel ñëpp ci bis bu tedd bi di ñaanal suñu kilifa yu tedd yi tey doo ngànt bu baax a baax ci kàddu yi ñu bëgg yëkkati ndax du mën a gëstu waaye du xam-xam bu bari itam waaye yaakaar ju ñu am ci ñun moo tax ñu jox ñu ko kon ñu ngi ci dongant bu baax a baax ci kanamu kilifa yu tedd yi ab nub sa lay doon rek ci tënk ci wolof ci dunduk Serigne Modou Guelwaw Ngall ñu tënk ko rek kon Serigne Modou Mbacké Guelwaw Ngall mi ngi feeñ jamono 1911 ca Mbacké Bawol wax nañu ne Serigne Touba moo joxe aw turam mi ngi joxe turam tudde ko Ahmadou Mbacké li gën a siiw nag wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tudde ci gëstu ci kàddu yi nangoo ci ñenn ñi wax nañ ne Sëriñ Ceerno Mbacké Guelwaw Ngall wax na loolu kon loolu mën nañoo jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tudde Sëriñ Mor Soxna Jaara moo ko tudd booba Sëriñ Tuubaa mi ngi Jolof woy jëram wu góor mooy Sëriñ Omar Mbacké Guelwaw Ngall ibnu Sëriñ Mbacké Kajoor ibnu Maam Balla Aysa ibnu Maam Maaram Mbacké woy jëram wu jigéen mooy Soxna Faatu Penda bintu Xaadimu Rasuul Sëriñ Modou Mbacké Guelwaw Ngall Sëriñ Mor Soxna Jaara moo ko dalal alquran ginnaaw bi Sëriñ Mor génne àdduna moom Sëriñ Modou Guelwaw Ngall nekk na Jurbel ab diir ginnaaw bi Sëriñ Touba santaane nag ñu andi ko fii ci Touba ci Sëriñ Modou Moustapha santaane ñu andi ko fii ci Touba ci Sëriñ Modou Moustapha fii ci Daaru Minam fii nii booba ku ñuy wax Sëriñ Modou Mokhtar Alelo moo nekkoon ci wetu Sëriñ Modou Moustapha di ko jàngaleel alquran Sëriñ Modou Mbacké Guelwaw Ngall
nekk na fa ak sëriñ Cheikh Gaynde Fatma foofa ak sëriñ Mbàkke Madina ak seeni mbokki daara yëpp yañ fa nekk ndaloon. ba tey ginnaaw loolu nekk nañ Touba Soura nekk nañ itam Usnul Maab ñu gën koo xam ci Tindoodi. foofa lañ jànge ba mokkal alquran, foofa lañ wattoo kaamil bi comme ni ko doomi soxna yëpp baaxoo defe wattu ko bind ko. sëriñ Modou Gelongal dem ci sëriñ Mbàkke soxna aan ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor, foofa la sëriñ Modou Gelongal tàmbalee njàngum xam-xam. moom sëriñ Modou jaar na itam ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, jaar na itam ci sëriñ Mouhamad Dem. sëriñ Mouhamad Dem yaakaar naa jàngkat yëpp xam nañ ko, mu jàngalekat bu mag a mag te siiw. mujj ci sëriñ Abibu Mbàkke ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor. sëriñ Abibu itam mën nañoo wax ne képp kuy borom xam-xam ci dëkk bi rek jàngal na la. mu bunj géeju lool ci xam-xam moom sëriñ Modou. waaw sëriñ Modou ci tënk rek noonu yi la am njàngam demee. sëriñ Modou Mbàkke ba tey sëriñ Modou Moustapha moo ko yar, ku ko jege woon la moom sëriñ Modou. ginnaaw loolu ci la ko sëriñ Modou Moustapha yabal dëkk bii di Daaru Sekoor ñu koy wax Gelongal ci wetu waajuram sëriñ Omar Mbàkke. sëriñ Modou Mbàkke digganteem ak mbokk yi lu yaatu woon la, ndax ku ko xam rek xam nga ko ci defar mbokk. li koy firndeel bokk na ci xikam bu mu daan wax naan ku sam xel jub saw yoon dëng, waaye ku sam xel dëng saw yoon jub. loolu mu doon xikam bu naqaree dégg, waaye dañ ciy dégg ak bëgg mbokk. ndax loolu niñ koy dégg rek mooy boo doon tukki Dakar mu sam xel jubee saw yoon dana dëng, ndax faaw nga jàdd ci mbokk yi nemmeeku leen, kon saw yoon dana dëng. waaye nee na bu sam xel dëngee saw yoon dana jub, ndax da ngay jubal rek dem. loolu bokk na ci xikam yu am solo yi mu daan wax. mbokk yëpp la jaxasooloon ak seexi sëriñ Touba yëpp. sëriñ Modou Gelongal dafa bëggoon sëriñ Touba lool, nekkoon murit saadex tabar woon xame lool, te mënoon a jaxasoo itam lool sax, te déggoon histoire yoonu mbir lool ak histoire réew mi. ba tax ñu bari ci kilifa yi dañ daan ñëw ci moom sëriñ Modou. ñu bari ci kilifa yi daan ñëw ci moom mu leen nettali ay histoire yoo xam ne ci moom lañ koy nangoo, ndax yàlla da ko mayoon ak dégg ba noppi dawut fàtte. sëriñ Modou Mbàkke Gelongal nekkoon na ak sëriñ Cheikh Gaynde te ku leebiroon la ci xam-xam te daawul fàtte. sëriñ Mbàkke Gelongal mi ngi ñàkk waajuram wu jigéen moom soxna Fatou Mbàkke. noonu sëriñ ba ni sëriñ Omar Mbàkke baayam delloo ca boromam ci atum 1953, kon boobu mi ngi woon foofu ci Gelongal. sëriñ Abdul Karim Mbàkke nekk ci kilifteefu magam sëriñ Modou Mbàkke Gelongal. si Abdou Karim mooy waajuru sëriñ Basiiru, nekk ak moom ca Gelongal ba nekk sëriñ Modou ba ni ko sëriñ Modou Mbàkke Gelongal yabalee Paaleen Puuna ngir mu nekk seen kilifa. mu dëppook atum 1959 ci at moomu la woon. mu nekk Paaleen ak taalibe yi
ba ci atum 1963 mu ñëwaat Gelawngal ci Serigne Modou Gelawngal nekk fa ak moom ba ni waa Paleen googu mu nekkoon sàkkuwaate mu ñëw ndax ak baaxam ak mën a jaxasoom ak jokkam mbokk moom Serigne Modou si Abdou Karim ngir jariñ lu am solo li mu amaloon ñooñu Serigne Modou yabalaat ko fa foofu ci at moom ginnaaw bi ko waa Paleen sàkko ci atum 1968 mu nekkoon foofa ak taalibe yi ba ni Serigne Souhaïbou sàkko waate mu ñëw fii ci Touba ci atum 1979 ca noonu mu sax Touba nag ba ni mu delloo ci borom Serigne Abdou Karim mi ngi génn àdduna 1995 kon Serigne Modou Gelawngal moom mi ngi génn àdduna 1999 ñu denc ko fii ci Touba ci armeelu Touba yii niñ ko xamee kon daal loolu am na solo war rek ngir gàttu waxtu wi tey jéggalu baax ci ñàkk a mën a jottali waaye ab taaliba moom buñ ko santee rek day daal di jéem a joxe ndigal li kon ñuy jéggalu ñëpp tey dog ngànt ñëpp rawatina kilifa yu tedd yi ñaan suñu borom dotte yërmaaneem ci kawam te taasuñ ci barkeem ci barke Sëriñ Tuubaa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam taslima jërëjëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sëriñ Muntaqa mu Cheikh Mouhamadoul Bachir di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam wéral yaramam ba yéeneem ci liggéeyal xaadimul Moustapha nu mu ko soobee mu defe ko nit te lépp nu di ko ànd ak moom di leen nuyu te di leen ziyaara day jéggulu ci xataayu waxtu wi waaye di jottali mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko kër Soxna Fatija ci turu Serigne Talla Mbacké moom Serigne Mamor Pakala mi nga xam ne tey moo fi toogee jataay yëpp Soxna Fatija ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Soxna Fatija Mbacké mook ñim ko àndal ñëpp ñu defe ko lépp nuñ ko bëggee te lépp luñ ciy defet yàlla nañ koy ànd ak ñoom xanaa kay di jiital rek di leen xamal ne Sëriñ Taala yebal na mbooloo mu takko aw góor ak jigéen mag ak ndaw waaye sëriñ ak taalibe ñëpp yebal na leen ci bés bu màgg bu tedd bii nga xam ne mbokkam yu baax yii di mbokki Soxna Fatija ñoo ko tudde Soxna Fatija muy bésub Soxna Faati Mbacké mii nga xam ne kenn la ci njabootuk Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim yàlla dogal mbokk yi xam la Soxna Faati Mbacké séqoon ak Soxna Fatija Mbacké ba waññi ko tudde ko bés bu màgg bu tedd bii tax ñoom itam nga xam ne lépp lu ñu fi indi ci aw doomu aadama xeeb nañu ko bu ñu soñoon Sëñ Taala bu soñoon tant bii nu nekk délégation bi rek ñoom ñoo koy fees dell xanaa xataayu jamono ak doxin wi rek moo tax mu demee nii waaye xeebu ci dara rëyal na lépp rëy na fi moom njaboot gi mu yebal itam lépp rëy tur wi rëy na fi ñoom loolu sax daa am keneen koo xam ne moom moo ko war a jàllale waaye nun daal leen nu sant mooy nu xamal leen tuuti ci ñi nga xam ne ñoo fi teew tàmbale ko ci Serigne Cheikh Guédé Mbacké teew na fi Serigne Alhaji Mbacké moom Serigne Bachirou Mor teew na fi teewal fi njabootu ak Serigne Bachirou Mor gépp Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Baara Mbacké bokkuloo ji ak njabootu ak Serigne Baara Mbacké bokkuloo ji gi yëpp ñëpp teew nañu Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Modou Cheikh moom itam teew na fi mook njabootu ak Serigne Modou Cheikh gépp Serigne
Fallu Buso Abdou Kharija moom itam teew na fi ak ñi mu àndal la bokk ñoo ci délégation bi ci la bokk délégation soxna Fatija bi soxna Bintu Mbàkke Pakala moom itam teew na fi ak soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom la àndal xam naa xataayu waxtu bi la waaye bu fekkoon ne lu ñu mën la ñëpp dañuy jaar ci seeni tur tudd leen muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw dañ leen di tudd ñoom ñëpp ba ngeen xam ne mbooloo mu toll nii teew na fi waaye sëriñ Bachiru Mbàkke ibnu sëriñ Xaadim Mbàkke Bachiru Mor moom itam teew na fi ak mboolem ay rakkam ñoom ñëpp teew nañu fi ci bés bu màgg bu tedd bii waaye rek nu xam ne daal lii daal bu ko sëriñ Talla jëlee yabale ko fii ci jotaay bii nañu xam ne tuuti na fi moom lool xeeb na ko lool bu amoon na yéene ju ëpp lii ci aw mbooloo ndax nag ki la yëg ba tudde la bés te sax bés bi moom dañ ko delloowaat rek dañoo delloowaat mbattu la ca ndaala ndax xam nañ ne soxna Faati mii bi Cheikh Ahmadul Khadim di dem ci géej gi wax nañu ne daf koo yëkkati dénk ko soxna Faati Ja nga xam ne ba mu ko yoree ba mu mat a dal jàngit mu jébbal ko Maam Mor soxna Jaara Maam Mor Jaara mu jàngal soxna soo si ba lépp lu ñu war a xam ci diine léppin mu xam ko kon bu ñu wàññi ko mu yaroo fa fii ci kër soxna Faati Ja ñu wàññi ko waat am bés tuddewaat ko soxna Faati Ja kon ñoom yéen la ngeen war a def ngeen ko waaye ñoom itam jàpp naa ne lañ war a def ñoom it def nañ ko muy yëg ne rek tudde ngeen leen bés bi te loolu rëy fi ñoom tuuti fi ñoom ñu fonk ko lool xam naa kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax gannaaw keneen day jëlaat kàddu ci kilifa yi kon noonu dañuy gàttal suñ kàddu foofu rek xam ne daal ay bokk ngi nii daal ñoo xam ne ñu bëgg seeni mbokk lañu muy waa Gelongal gi waaye nag ay bokk ngi nii ñu bëgg seeni bokk muy waa kër soxna Faati Ja Mbàkke loolu Cheikh Ibrahim Diop al-Mash'ari doon wax naan wa min ixwatin la xilla la xiqata baynahum kamar suusi bunyanin xilaaf al-masharibi mooy bokk gi rek mooy ñaari bokk yi noo ngi jéggalu bu baax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jërëjëf sëriñ Abdou Ndiaye. Udwaan maanaam ngeen di fexe bay dimbalante ci ragal yàlla ak ci lu baax te bañ di dimbalante ci loo xam ne nii daf leen jëme ci naka sudul noonu wala ak noonu lay doon loolu alquran moo ñu ko wax ci ab xadis boo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallama doon na ko wax di wax ne na ngay dimbali sa mbokk moo xam mu tooñ wala moo xam dañ koo tooñ su fekkee dañ koo tooñ na nga fexe ba ca lañ ko tooñ nga taxawu ko ca défendre ko ca ba lañ ko tooñee ak xam ñu delluwaat ko loolu ab xadis la waxaan ne itam ni ngay dimbali sa mbokk moo xam ne dafa tooñ dangay fexe ba jubbanti ko ba tooñ googu yi nga xam ne tooñ na ko mu bañ koo defati ci bu ëllëgee loolu ab xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen bis topp mooy ñu yërëmante suñu biir kenn ku ci nekk ki nga tane moo xam-xam nga ko ëppale nga jàppale ko ci moo xam itam yàlla daf la dénk wërsëg woo xam ne ni xëy na moom dénk ko nga fexe ba di ko dimbali bu baax a baax ci biir loolu itam dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy yërmande yi am ci diggante mbokk ak moroomam di laabirante ci loo xam ne nii lu baax la waaye itam di fexe ba di moytandiku loo xam ne nii lu yàlla subhaanahu wa taala tere la lii dafa nekk ay point yoo xam ne kenn ku ci nekk si ñun war na koo bàyyi xel fexe itam ba sa mbokk nga def ko comme sa bopp sopp ko di ko dimbali di ko yërëm di ko taxaw itam saa yoo xamee ne nekk na ci jafeñ-jafeñ waaye itam nga di ko taxaw itam saa yoo xamee ne itam nekk na ci bànneex
loolu yi la diina jàngale ci li nga xam ne maanaam mooy ak mbokkoo. bu ñu dajee jotaay bi mel nii nag di fàttaliku jëmm yoo xam ne seen dund yëpp dañ koo jeexal ci jaamu yàlla subhanahu wa taala amu ci benn waxtu boo xam ne ni sànq nañ ko ci lenn loo xam ne nii lu neexul yàlla subhanahu wa taala la te lu ëpp ci mbooloo mi ñu yaakaar ci mbooloo mi ñu nekk ay ndonol ëllëg ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañ leen war a waajal bu baax a baax wàccaay woowu yi nag dara jiitoo ci lu xam-xam bépp ndaw boo xam ne toll na ci jàng ngallaawaay na ko def dem fi ko képp koo xam ne ni toll nga ci liggéey itam nga fexe ba bul yaafus nga dem ñaq lu la yàlla jox nga xam ne loolu yi saw ñaq la. Serigne Touba jàngale na nit ndaw ni nga xam ne noonu la war a mel yaakaar naa tasawuda sixaar ab yóbbal la boo xam ne ndaw ñëpp mën nañ koo jëriñoo képp koo xam ne nii jël nga ko teg ko sa kanam di ko yër saa su ne doo réer mukk te itam xëy na doo dugg mukk ci la warul dugg. yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa yooyu yi la Serigne Touba jàngale woon. waaye itam yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam itam na nga fexe ba xam-xam ba ngay sàkku bul ko def mukk ngir ne damay puukarewu wala dama koy def rek ngir naa ko def ngir sama daraja gën a yëkkati ko loolu yi Serigne Touba jàngalewu ko. lim jàngale woon ci xam-xam gi koy jàng ñeenti sart la ci sart la woon dañ ne woon yow mi sàkku xam-xam day na nga ci jublu ñeenti kese awaluha al xuruju min dalaali wa thaani nafu xalqi dil jalaali bi jiitu mooy nga yéene la man xam-xam bi dama koy jàng ngir génn ci ak réer ñaareel bi mooy damay jàng ngir mën cee jariñ doomu aadama ñetteel bi mooy da ngay jàng ngir dundal xam-xam boo ko jàngee ba xam ko ba noppi nga fexe ba tasaare ko mu la waxoon ne thaalituha al ixyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi ginnaaw bi nga xamee ne dundal nga xam-xam boobu ba noppi nag nga fexe itam ba yow la nga jàng muy néew muy bari nga di ko jëfe lii ay kàddu la yoo xam ne mënuñ ko mën a ñàkk yokk ci waxtaan wi di jéggalu bu baax lépp loo xam ne ni jub na ci ngeen xam ne ci yàlla subhanahu wa taala la lu ci dégg ngeen xam ne sama matadi la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaarte di leen jéggalu di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen nu bokk nun ñépp ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñaanal sëriñ Maam Balla Mbàkke mi ci biir tey xalifab sëñ Omar tey jii ci kaw suuf di ñaanal ki mu wuutu muy sëriñ Ceerno Mbàkke Gelongal yàlla na yàlla yokk ay leeram taas nu ci barkeem noo ngi jokk ak nuyoo boo xamante ne nun ñépp nag noo ko jëlaat di ko jaare ci sunu kilifa di sëriñ Amdi Mbàkke moom sëñ Moodu Mbàkke Gelongal ak ay rakkam ak i doomam ak i bokkam ak ay soppeem di santaat yàlla bu baax di nuyu kim teg liggéey bi ci loxoom tey jii taxawaay bi mel ni mu mel te nga xam ne ni kenn ku nekk xam na ne liggéey bi jaar na ci yoon wi mu war a jaar te tegu na ci fi mu war a tegu kon nag ay rakka ngoog ay bokk ngoog ay taalibe ngoog seenu taxawaay seenu doxin seen jëf fan lañ ko jëme seen maam loole nag lan moo ci sunu yoon ban di ko wax jox gun leen jox sunu bopp ci aslamtu nas si jébbal nañ leen sunu bopp àddina ak àllaaxira bu ngeen diglee nu def bu ngeen teree nu bàyyi nu santaat yàlla ci bi ngeen nu digalee lu jëm ci lu yàlla gërëm seexul xaddiim akub yonentam nu amaat mbégte ci taalibe yépp nag di wax ci seen kàddu ak kàddu mboolem koo xamante ne soppee nga mbaa nga ma sa dégg rek turu sëñ Moodu Mbàkke Gelongal
sëriñ bi nag yóbbante ma ñaari kàddu léegi bala maa dugg ci kàddu taalibe yi, ndax kàddu taalibe yi du tegu mukk ci kàddoom, day jëkke ma soog a wax li ma bëgg a wax. moo di ne dafa sant yàlla julli ci yonte bi ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla na yàlla gën leen a yokk te gën leen a yàkkalil. daal di wax ne waa Wuro Madi ñi ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal ci turu sëñ Amdi, di sant nag waa kër soxna Dia soxna Aminte Dia soxna Faati Aminte Dia waaw soxna Faati Dia mu ne mi ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi ak seeni kàddu yi ngeen yëkkati ci rafetaay ak dox gi ngeen dox ci wàllu bokk te rafetal ko te dara mënutu koo fay lu may wëlbatikuwaat li yàlla waxoon rek te léegi ñu wax ko innamal mu'minina ixwatun fa aslahu bayna axwaykum ay bokk dañoo war a boole seen bopp. kon nun li nu boole ci yéen la nu bëggoon a wax rek aslamtu nafsi moo nu booleeg yéen yéen a ngi nuy digal di nu dig te di nu tere te di nu digal fi nu war a jaar di nu wax leen war a def kon nun taalibe yi dafa am kàddu gu nu yëkkati jëme ko ci yéen. santaat leen gërëm leen ñaanal leen yàlla waane ñaan ngeen ñaanal nu yàlla ba liggéey bii nga xamante ne gis nañu tey jii mu demee nii mu demee ci turu sëñ Abo ak ñi fi bokk nekk ñëpp ñu wëlbatikuwaat jëf ko lañ leen waxoon daaw nun taalibe yi moom rek la ñuy waxaat takkaat sunu ndigg doy la laxasaayu fabaat sunu bopp jox leen bu ngeen diglee nu def bu ngeen teree nu bàyyi nu wëlbatikuwaat te topp seen ginnaaw am loo xam ne nag taalibe yi ab soññee la ci nun ñu jaaree ko ci man kon taalibe yëpp nañu am xel ne kërub sëriñ boo fi dégg mu xumb taalibe yaa ko xumbal waaye kër sëriñ boo fi dégg mu dellu ginnaaw taalibe yaa ko delloo ginnaaw lan moo tax ñu di ko delloo ginnaaw mooy dañoo weex bët bu ñu xoolee sab sëriñ yàlla may ko lam ko may mu duy li mu duy wëlbatikuwaat feesal dell te amoo gisu baatin lu may say bët rek ngay gis fépp fu xumb rek ngay dem waaye fa dara nekk nga bàyyi di dara jëm fu dara newul fa dara nekkul mooy fa nga xamante daa xumb nga gis ko wëlbatikuwaat sama sëriñ dey ma nga fee waaye man dama laa ji sopp la ku ne sañ nga ko waaye jaawale sab sëriñ ku ne nag déedéet loolu moom jaaduwut kenn ku nekk ci taalibe yi ka mu sukk jébbalu na ca yem te wëlbatikuwaat lu mu ko digal mu def ko te mu doyloo ko te xam ne sëñ Tuubaa fay ëllëg lu mel noonu nun taalibe dañ koo waxtaani ci biir te kenn ku ci nekk sëñ Modou Mbacke Gelongal dafa mas a wax ne benn taalibe day moom benn sëriñ la war a mën a am waane benn sëriñ nag moom mënta am benn taalibe ay taalibe la war a am waaye taalibe bi nga xam ne daa am benn sëriñ nag nan lay defe ko sëriñam na yokk ak sëriñam te yàkkali ko te yaatal ko te rafetal ko jël boppam jox ko te wëlbatikuwaat fab boppam dénkaat yàlla te toog di ko déglu lu mu ko digal na ko def lu mu tere na ko bàyyi te loola mooy lii nga xam ne moom la sëriñ am di def ak mboolem njaboot gi kon loola nag nun taalibe yi ñii nekk ci waañ wi ak ñi nekk ci tool yi ak ñi nekk ci feneen nanu leen góorgóorlu jàppandalal suñu bopp te jàppandal sëriñ bi suñu bopp bu wootee nu wuy si buñ mënee nanu def buñ mënul nanu jéem te lu nu def lu nekk nan ko fàtte te jubluwaat ci leneen teewoon nañ fi daaw teewaat fi ren yàlla rek la waaye ñaani sëriñ si kenn fàttewu ko ndax nag ginnaaw suñ borom ne adduhuni astajib lakum ñaan leen ma may leen dañuy jàpp ne ñoom ñi ngi nuy ñaanal ñi ngi nuy may noo ngi santaat yàlla ñi ngi dolli kon sëriñ bi da ngeen dolliwaat ñaan yi waaye taalibe yi nañ leen fas jom te am nag pas-pas wëlbatikuwaat te jublu ci sëriñ bi te jubal nag suñu bopp te bañ di tooñ te ku tooñ ku nekk nay jéggulu te kenn ku ci nekk kam làngal na wëlbatikuwaat jëflanteeg moom jëf joo xamante ne daa mel ne boppam ndax ku bàyyi sa bopp ak yàlla téyel la sa bopp ci boppam ku bàyyi say mbokk jëm ci yeneen mbokki jàmbur yàlla téye mbokk ya wëlbatikuwaat te yow la nga doon soxla ci mbokk yi doo ko am kon mbokk nii lay jëriñ bu soxlaa ñëpp dañuy jóg kon taalibe itam bu sëriñ bi soxlaa nañu jóg noo ngi ñaanal ñëpp tey sàkku ñaan di ñaanal ñëpp tey sàkkuwaat ñaan di ñaanalaat sëriñ bi tey sàkku ci boppam ñaan wëlbatikuwaat tey ñaanal njabootam gi yàlla bàyyi leen fi sëriñ Abo yàlla na yàlla bàyyi la fi ci kanam njaboot gi taxawaay bi rafet na jëf ji rafet na te kenn wérantewu ko nun ñëpp xam nañ ne ko yokk xam nga ko wàññi ko xam nga yëg nañ ne danoo yokk ba yegg ci lool yàlla na yàlla gën noo yokk te bàyyi leen fi bi jaahi rasulullah alayhi salaatu wasalaam ñi ngi ñaan la nu jaanoon daaw nu ñaanaat ko ñaan yàlla taxawaay bi yàlla na yàgg taxawaay bi yàlla na gën a jëm kanam
yàlla na nu gën a wéeru ci sëriñ bi te bañ a botte ko jëm feneen xam suñu bopp xamal suñu bopp yàlla wëlbati ko te li nu yàlla digal ci sëriñ bi nu def ko li sëriñ bi digle nu di ko def te wëlbati ko jëmaat ci kanam kon noo ngi ñaan yàlla fekk ak tal sa borom boole nu suturaal ñu ngi jéggulu ñëpp di jéggal ñëpp di ñaan yàlla la nu ñaanoon daaw gi ñaanaat ko nu bokk ko ñaanaat nun daal ci àdduna li fi gën a bañ xam ngeen ko àdduna daal amunu noon ci àdduna lu may ñaar wopp daal sunum noona soxla wunu ko ñàkk sunum noona soxla wunu ko noo ngi ñaan yàlla mu tàqale noogu wopp ak ñàkk ndax am la nu bëgg a def te buñ amee def ko ci yoonu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw koy jërëjëf sëñ Bàcc Ndong kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أيها الجمع الكريم أهلا وسهلا بالأقمار المتجولة في سمائنا أهلا وسهلا يا أهل الجود والكرم بعدد ما طارت الطيور وأمطرت السماء من قطرات ونبت الأرض من نباتات ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax ginnaaw ba nu tàmbulee ci turu sunu borom subhaanahu wa taala sàkku ci moom mu musal ñu ci seytaane di ñëw ci ab tënk bu gàtt rek boo xam ni lu mënta ñàkk la xëy na sax ab yàkkamti lañ koy mën a tuddee muajala ndax ku ne xam na ni tuddee gi ñu tuddee soxna Faty Dia bis bi dafa am cosaan dafa am fuñ ko lal ndax ci wax relation seen diggante ñoom ñaar rek ngir bañ a guddal ak xool rek tolluwaayu waxtu wi mën nañ cee joxe rek tënk bu gàtt comme ni ngeen ko xamee soxna Faty Penda bu yam yi bi nga xam ne dem na ba mata dalum njàng Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo joxe ndigal mu jàng ci fekk boobu sëñ bi mu ngi génn waaye avant loolu ci mu ngi nekkoon ci loxoy soxna Faty Dia loolu rek yaakaar naa buñ ci yemoon rek mu doy buñ ci yemoon mu doy kon mën nañoo wax ni moo ko yar soxna Faty Dia nag ngir xamle ko duñ ci guddal lool ngeen gën koo miin soxna Fatimatu Mbàkke ngeen gën koo miin rek ci soxna Faty Dia ni ngeen ko xamee muy taawub Serigne Touba ak donte ñiy gëstu taarix kon ci wàllu ñiñ xam ci njigéen ñi moom soxna Faty Dia moomu it muy ku ñu xam ci xam-xam ndax loolu bëgg nañ mu doon message boo xam ne dana soññ jigéen ñi bu baax a baax a baax ndax loolu moo gën a yittewoo ci ñuy jàngat ñu mel nii ak ñii ñu tànn waxtaane ko ci baas bi ndax jëriñ ko noonu rek waxtaane ko hadihi shakhsiyatil taarixiyal bariza ndax buñ jàngatee seen taarix gis niñ fonkee woon xam-xam ndax soxna Faty Dia jàng na lu baree bari ci xam-xam niñ ko xamee waaye teewut mu wëlbati ko waatit di wéy rek di sàkku xam-xam ni ngeen ko xamee ci ngirug dundam mu fonk xam-xam fonk ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng xam-xam ak ñi nga xam ne ñooy woroom xam-xam yi loolu yaakaar naa képp ko xam soxna Faty Dia liir histoire am xam nga ko ci loolu alquranul karim muy téere bi gën a màgg ni ngeen ko xamee ci cosaan fii ni ñuy def bu ndaw li matee dal moo xam góor la wala jigéen wala mu ràññe la ñuy njëkk a def mooy fexe ba saxal téereb suñ borom bi ci dëndam jaar na foofu ba mokkal li nga xam ne moom mooy alquran téereb suñ borom subhanahu wa taala xifdan wa rasman wa tajwida mokkal na ko man koo tari tari bu wér waaw man koo bind te du ko xool bind ay kaamil yoo xam ne it yu ñu xam la loolu ku jàng histoire soxna Faty Dia xam ko bokk na ci it lii wane ndax ku ne xam na ni jàng na ci sëriñ bi ndax boobu mu ngi tombee doog jamono ji sëriñ bi amee jot di yare kon moom ci génération bu njëkk bi la génn kon yaakaar naa loolu sax buñ ci yemoon rek du jar sax ñuy dugg ci jikkoom ak meloom ndax ku sëriñ Tuubaa yar rawatina nag mu bokk ci ñi sëriñ bi njëkk a yar ci jamono jim nga xam ne am na jot
waaw ci ñooñu la bokkoon. waaye loolu lépp ak lim jàng ci sëriñ bi teewut wëlbatiku na di continuer am njàngu xam-xam ci Cheikh Mouhamadou Dem ci njaareem ngeen ko xamee. fekk boobu teewut xam na lu bare bari ci xam-xam waaye rek fonk gim fonkoon xam-xam ni mu ko waxee loolu moo koy firndeel ndax ci loolu ngeen déggee histoire ndax sëñ Mouhamadou Dem nga xam daan na sàkku ci moom sax bu koy jàngal mu jël maanaam muy toog ci séesam boobu nga xam ne moom ci la daan toog waaye bu soxna Faati ñëw da daan sàkku mu toog ci waaye comme ni ngeen ko xamee ak yar ba da daan gàntal ngir nag xam gi mu xamoon wàccuwaayu xam-xam ak boroom xam-xam ak wàccuwaayu ki lay jàngal ndax loolu am na ci ay bayit yu ñuy wax yu siiw ak yu ñuy wax waaye comme que dañuy tënk rek mën nañu yem ci loolu. kon bu ñu laajoon benn question koo xam ni mën ngaa wax ni Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko jàngal ak taalibeem bi nga xam ne murid saadix la kenn du ko werante ñin la moo jàngal kii kooku looy xaar ci moom kooku moom maanaam duñu laajte ba am na xam-xam wala amu ko loolu moom question boobu ku nekk mën na ko tontul boppam. kon loolu rek yaakaar naa mën nañ cee tënk ci wàllu googu bu dee ay jikkoom it duñ ci guddal comme ni ñu ko waxee woon rek mën nañoo yam ci Sidna Aïcha biñ ko laajee rek jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leen jikkoom mooy jikkoy alquran ndax bu ñu wax daal di jikkoom mbooleem jikko yi ñu fi wax ci ay gaa yu baax da nga koy limaat rek kon yooyu yëpp daal mën ngaa jàpp ne dañu ne ci moom bépp jikko bu rafet bu alquran tagg rek nekk na ci moom kon mën nañu wax ne xuluqu alquran jikkoom moom mooy alquran kon yaakaar naa ci wàllu jikkoom it mën nañ faa yam foofu mu doon na koo xam ne ku fonk mbokk la daan jokk mbokk amoon ak it relation bu dëgër ak Serigne Touba radiyallahu anhu comme ni ngeen ko xamee ci wàllu meññit ndax képp ku ñu yar da nga am meññit te boo jàngi histoire am da nga gis ni ci mujj gi sax sëñ bi daan na ko togg daan na ko taklif muy yare te am na ñenn ñu ñu xam ci magi mu di nit ñoo xam ne ay jigéen la ñoo xam ne Soxna Faati Ja moom moo leen yar ci ndigalu Serigne Touba radiyallahu anhu kon moom maanaam dañ koo yar ba mu mat ba wëlbatiku di yare te xam nga ni bala ngaa àgg ci martaba mën a yare loolu maanaam dafa am étape booy àgg mën a àgg ci loolu boo jàngee boo liiree da nga kii maanaam du tëb rek ku tëb mooy yar ndax dafa am yu bëree bëri yu muy laaj kon bu ñu laa kii day yare rek kon dafa am loo xam ne moom la ñuy séntu ci moom kon loolu lépp rek dañuy tënkal te duñ jaar ci digg bi dañuy tënkal kan moom mooy Soxna Faty Dia ñu wàccee foofu suñu kàddu rek di xam la it ne li ñu bind ci taarix mooy ni soxna soosu mu ngi wàcc liggéey ci bisub aljuma 27 ci Chaban 1389 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëppoo 7 novembre ci 1969 loolu di tàmbaleek njëlbeenuk xilaaf ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké Serigne Abdoul Qadir moom moo ko jullee barabam nekk fii ci jumaa ji ni ngeen ko xamee kon ñuy wàcce foofu kàddu yi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu taas ñu ci barkeem mënoon nañ ci wax lu bare bari waaye tënk yi rek kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu noo ngi siyaare mboolem yëpp di tàmbalee ci nuyoo beeg siyaar bi ci sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bu Soxna Faty tey jii ñu koy ñaanal yàlla mu gudd fan lool te wér te yàgg taxawee liggéeyu maamam bii te ñu ànd ko moom. xam naa kon dañuy tënk rek ndax daa xaw a guddi muy ay kàddu yoo xam ne dama koy jotti rek yoo xam ne mi ngi jógee ci sëñ Abo moom sëñ Abdul Karim mi nga xam ne moom mooy jëwriñi sëriñ Amdi ci liggéey bi. mu waxoon ne rek naa ko jotali ay cant ci santal ko mbokk yi nga xam ne it ñoo fi teewoon ñëpp di waa kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne tey jii ñoom ñëpp fi lañ yendu mën nañu wax ne yoon wi yëpp teew nañ fi tey jii mu ne naa ko santal daal mbokk yooyu kàddu yi foofu rek lay jëm bu defee la ci des xam naa sëñ Mbàkke dina ko mottali xam naa fañ koy jëkk tàmbali nag mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool ba naal yëpp màggale ko nga xam ni bés bi saa yu masaan ñëw sëñ bi daf ñu yabal ñu dem ci moom ñu laaj ko ndigal
nga xam ne suñu nee nañ ko wéyal ñu wéyal ko suñu nañ ko taxawal ñu taxawal ko saa yu ñu koy def rek dañuy dem ba ci moom waaye lam ñu daan waxit mooy bis bi mag yéen a ko bokk te it ñoo koy ànd nga xam ne bu bis bi ñëwee jëfam mooy jëkk tàbbi ci bis bi moom Sëñ Muntaxa danaa ci taxawaay bu kawe njot boo xam ne dina yéeme lool ci ay jëfam ak ci ay waxam ak ci kontaan gi mu ci kontaan di wane ne kat bis bii ngeen di def man mii ngeen koy defal daal ñu ciy sant lool gërëm ñu ci ndax wane ne ñun lañ koy defal moom lañ koy defal kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci ab taxawaayam di sant tam sëriñ Moustapha Mbacke xalifa sëriñ Mbacke Kajoor mi nga xam ne mooy borom kër gi tey ndax kër gi genn kër la rek ci kër sëriñ Mbacke Kajoor yi muy kër sëriñ Omar Mbacke Gelongal kon ñu ngi sant sëriñ Mbacke xalifa sëriñ Mbacke Kajoor bu baax ndax moom waa këram yëpp ñi ngi fi woon teew nañ fi ñoom itam moom itam ci diggalam lañuy def bis bi di sant tam sëriñ Maam Balla mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Omar Mbacke Gelongal tey ji ñu koy ñaanal yàlla mu yàgg fi ñaanal ko yàlla itam yan bi woyof tooy ci kawam daraja Sëriñ Tuubaa daraja Sëriñ Omar boo defee kon xam naa dañuy lim ñi nga xam ne ñoo jotoon a teew rek ci bis bi tey ak ci daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi seen taxawaay bu rafet loolu xam naa la ñuy daal di leeral rek waaw xam naa dañuy wax ni kon sëriñ Moussa Abdou Lahad moom teew na fi sëriñ Amsatu moom sëriñ Abdou Lahad moom itam teew na fi délégation sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou ci njiital sëriñ Amsatu doomam teew na fi sëriñ Basiru Umbi Mbàkke teew na fi sëriñ Ceerno Mbàkke xalifa sëriñ Abdul Karim moom sëriñ Mbàkke Kajoor teew na fi sëriñ Abo Mbàkke Daaru Salaam teew na fi waa kër sëriñ Cheikh Penda nag moom ñoom ñoo bokk bés bi moo tax sëriñ daal di sax léegi bu ñu ko jox kàddu dafa wax du jël kàddu ndax ñoo bokk soxna si kon genn kàddu gi doy na ñoom du jël kàddu ndax soxna Penda ñoo bokk soxna Faati bañ na ko ba liggéey bi ñu def yëpp ñoo koy ànd ci kër soxna si ñoom sëriñ Fallou moom mooy xalifa kër ga ñoom ñëpp fi leen yendu tey muy góor ñi ak jigéen ñi kenn desut moo tax mu ni daal ñoom kàddu gi moom duñ ko jël ndax dañoo jàpp ni lépp benn la te noonu la demee kon daanaka duñ leen sant ndax seen bopp rek la ñuy defal ñoo ci bokk yam képp waaye du tee nag ñu ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax di waa si Cheikh Penda sëriñ Abou Mbacke Daaru Salaam moom itam teew na fi sëriñ Moustapha Imam moom sëriñ Abdou Khafour moom it teew na fi waa kër sëriñ Moustapha Parcelles comme ni ma ko waxoon naa dañ ko bind rek ñoom ñëpp nag teew na fi tam ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci moom waa kër sëriñ Moustapha kenn desut soxna mooy Abo moom sëriñ Souhaïbou bu yónnee na fi soxna maam Dieng moom sëriñ Souhaïbou bu yónnee na fi sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Lahad moom it teew na fi sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Abdou Latif moom itam teew na fi moom Maam Mor Diarra sëriñ Sidi Ñang Kër Ñang moom it teew na fi waa kër sëriñ Abdou Khoudous ñoom itam xam nga ne moom it benn la moom ñoom ñëpp teew nañ fi ci njiitu sëriñ Mbacke ak sëriñ Bassirou ñoom itam teew nañ fi sëriñ waa kër sëriñ Abdou itam teew na fi njiitu sëriñ Bass Fati ak sëriñ Abdou Lahad Mbacke ñoom itam. bisimilah sëriñ. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Amdi Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa soxna Faati ak ci turu sëriñ Abo mi nga xam ne mooy jawriñam sëriñ bi nee na mi ngi tàmbalee nuyoo bi ak cant bi ci ki yàlla teg ci kanam murid yëpp mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér naal yi nga xam ne moom na la Xaadimu Rasuul lépp mu àggale ko nam ko bëggee ten ànd kook moom di sant kilifaam sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Mam Balla mi nga xam ne mooy borom kër gi te toogaayu jotaayu sëñ Amar Mbàkke Gelongal
te sëñ Omar doon kilifa ak soxna Faati mii ñuy waxtaane tey di ko fàttali ko di ko ñaanal moom sëñ Mame Balla mu yàgg fi lool te wér yan bi nga xam ne moom la yanu ci kër sëñ Omar mu àggale ko nam ko bëggee te nu ànd kook moom di sant bokk yépp nag xanaa di sof rek sunuy kàddu ci kàddu yi sunu rakk ji muy sëriñ Soxna Jiili Mbàkke nga xam ne matale na sëkk noonu yi la ko sëñ am di sofee ci kàddoom rek di sant jëwriñam ji nga xam ne mooy sëriñ Abo nga xam ne moom la tegoon loxo liggéey bi lépp ci loxoom te matale ko sëkk nee na mi ngi koy sant cant goo xam ne lu sori ci xolam la ndax lépp loo xam ne santoon nag ko rek ci yëgle ba ak waajal bis ba yegg si ci bis bi ak yëgle gi lépp matal na ko sëriñ Abo nag di doon nit koo xam ne ku jàmbaare la moom it di sant njabootu sëñ Omar gépp kër sëñ Omar yëpp itam mi ngi leen di sant ndax ñoom ñëpp taxaw nañ ci taxawaay bu rafet di fàttaliku rek sunu kilifa yooyu ni ko sëñ Modou mi waxee muy sëñ Thierno Mbacke Galawngal nga xam ne waxtu wi daaw noonu mooma ko àndoon te yàlla def ren ji mu jiitu ji ak rakkam ja Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom it jàmbaar la woon lool te yàlla defal mu jiitu kon ñu di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom dolli ci ñoom yërmande ak njéggal te di leen bàyyi xel waxtu wu nekk ci ñaan ndax loola rek lañ leen desel te ñoom la leen war lépp def nañ ko ci ak rafetal seen digganteeg kër gi seen digganteeg sëñ Modou sëñ digganteeg sëñ Amdi ak mbooleem njaboot gi kon nag yàlla na sunu borom tàbbal ci aljana yi gën a kawe ci barke Xaadim Rasul di siyaare bu baax seen njaboot di jokk it kóllëre gi nga xam ne moo doxoon ci diggante way jur yooyu di sant bokk yëpp daal bu ma limee damay juum ndax sëñ Jili lim na ñëpp te limuk sëñ Abo mooy limuk sëñ Amdi rek ndax sëñ Amdi moo ko santoon liggéey bi sëñ Abo defe ko nam ko bëggee te sëñ Abo lim na mbooleem ñi nga xam ne délégation yi nga xam ne teewoon nañ fi kon bu ma tuddee limuk sëñ Abo googu yi rek dañ ci sof li sa cantuk sëñ Amdi sant bokk yëpp rek bokk yi fa teew yëpp yi nga xam ne sëñ Jili lim na leen ci délégation yi ak kilifa yi nga xam ne teewoon nañ fi ak njaboot gi ñëpp mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan sunu borom mu taxawu leen te dëgëral leen di sant njabootu boppam gépp nag ñi nga xam ne àndoon nañoo ak moom muy ñi ko boole la nag sëñ Abo te di ko jàppale mooy sëti soxna Faati ak sëtaat yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci wetam di ko jàppale ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bokki taalibe yëpp ak fu waay mën a jógee nag ci réew mi di sant itam mbokkam yi nga xam ne ñoo fi teew muy waa kër soxna Faati Ja Mbàkke bintu Xaadim Rasul ñoom it ñu ngi leen di baral seen cantuk bopp ndax noonu ko sëriñ bi waxee rek tudde gi xëy na sax lu yell la ngir soxna Faati Ja moom murid yëpp amal nañ ko jukkal rawatina waa kër soxna Faati gi ndax moom la sëriñ bi njëkk a am ci doom moom la sëriñ bi yaral boppam te kenn raxu ko ca ba def lam bëgg a def ci moom tarbiyee ko tarxee ko tasfiye ko ba mu doon murid saadix mu wëlbati ko def ko ab école soxna Faati Ja ab jàngalekat la woon bu mag boo xam ne sëriñ bi da ko jëloon teg ko ci
kanam murit yëpp ak garam jullit yëpp mu doon seen royukaay bu jigéen ba tax na doomi boppam bi ñëpp jaaral na leen daanaka ci loxoy Soxna Faty Dia te loolu itam ñu ngi koy waxtaane barki démb rek ci solution la ci jafe-jafe bu mel nii ci jamono bu tollee fii te sëñ bi lu ne mu andi ci solution Soxna Faty Dia moom da koo jëloon samp ko ci kanam murid yi jàngal ko moom xam la mu war a xam mu yar ko ba mel na mu war a mel mu jël doomi boppam bi jox ko ba ci Soxna Faty mii ci la bokkoon ci ñi nga xam ne jaaral na leen ci loxoom ngir lam defoon ci moom ci ab yar akuk murit ndax yoonu murit sëñ bi da ko dënk ci ñetti mbir muy alxilmu naafi wal xamalu saalix wal adabul mardi ci ñett yooyu la ko sëñ bi sang tënk te loolu yi defoon ci Soxna Faty Dia jàngal ko ba mu am xam-xam di jëfee xam-xamam mu yar ko ci al adabul mardi yi ba ñëpp xam ne am murit saadix la mu jël njabootam gépp jaarale ko ci ñoom noonu la ko sëñ bi defe woon itam ci ay soxnaam bokk da ci ku ñuy wax soxna Amar noonu la ko defoon ku ñëw ci kër gi ku mënoon tey soxna ci loxoom la koy jaarale moom it def lu mel noonu ci moom mu di ko defaat ci njaboot gi kon loolu ñëpp war nañ cee roy ndax ci yar njaboot ak jàngal ko ak xamal ko loolu rek lañ doon andi woon ci seen diggante ñoom ñaar te Soxna Faty Dia màggee na Soxna Faty fukki at ak ñett wala fukki at ak ñeent ñaareel ba itam Soxna Faty Dia dafay yàgg lool ndax moom toog na fi moo fi mujj sëñ Fallou toog na fi ba 1969 lu jógee ñaareel ba it ba fi Soxna Faty jógee njabootu Soxna Faty gépp da leen a jël def leen ay doomi boppam di leen taxaw bu baax a baax sëñ Modou nett ne ma Soxna Faty Dia da leen a bëggoon ba nga xam ne njabootam ndawam gi taf waxtu wu nekk mi ngi leen di woo mi ngi leen di nemmi ko mi ngi leen di toppatoo fa leen Soxna Faty waroon a féete rek Soxna Faty Dia fa féete woon na fa njabootu Soxna Faty gi te sëñ Modou ba Gelaw Ngal moo ma nettali loolu nga xam ne ku sëñ Modou ku jege woon Soxna Faty Dia la ba samp këram sax Soxna Faty Mbàkkam sëñ Baara mi nga xam ne moom lañ ko joxoon Soxna Faty Dia moom moo ko yar turoo Soxna Faty la waaye Soxna Faty Dia ko yar yëkkati ko jox ko taxawu ko ci lépp nag moom sëñ Modou Gelaw Ngal ak ay rakkam noonu la leen jàppe woon kon Soxna Faty Dia yàlla na ko yàlla fayal waaye digganteem ak Soxna Faty lu rafet la woon te loolu ñëpp war nañ ci jànge ci diggante nit ak ay rakkam ak ay bokkam te loolu rek la Xaadimu Rasuul bëggoon jullit yëpp di ko doxee ndax moom am njàngaleem weesu na sax murid yi waaye nag jullit yëpp jullit bu ko roy rek da nga tegu ci aw yoon ñu sant mbokk yëpp nag mbokki kër sëñ Omar yi la ko tàmbalee ci kër sëñ Dan sëñ Sidi sëñ Mbàkke Gelaw Ngal moom sëñ Bas sëñ Fallu moom sëñ Thierno waa kër sëñ Maam Balla ñi yëpp ñoom ñëpp daal ñoo ak sëñ waa kër sëñ Fallu waa kër sëñ Abdou Karim nag moom kenn waxaalewu leen ndax ñoo ànd ci lépp kon ñoom ñëpp bañ jàppee bis bi ba léegi xam nañ ne Soxna Faty Soxna Faty sëñ Omar la ndax kenn mënut a tudd Soxna Faty te tuddoo sëñ Omar moom la ko yàlla booleeloon mu nekkoon ak moom di wéy jur ci moom ba noppi sëñ Touba dénk ko mu doon ab sëriñam nekkoon nag moom fii ci Touba ba yàlla jaaral lu rafet lii nga xam ne moom la jaaral ci moom ba tey jii ñu di ko fàttali ko kon nag bis bi bésub sëñ Omar bésub sëñ Mbàkke Kajoor la bésub waa njabootu Xaadimu Rasuul gépp la kon nag ñi ngi sant mboolem buntu kër yi sëñ Omar yëpp ci góor ak ci jigéen ci tudd sëñ Amdi rek ndax ñoom ñëpp wax dëgg yàlla tëj nañ seeni kër ànd ak ñun ci bis bi kër gi ñu xam ne kër gi genn la kër sëñ Omar genn la njaboot gi genn la sëñ Amdi mooy seen mag ñoom ñëpp topp ci gannaawam teg ko fañ ko war a teg moom it mu jàppe leen lam leen war a jàppe ñun ñëpp nu àndandoo taxawu kër sëñ bisu Soxna Faty bi xam ne bisu Soxna Faty mooy bisu sëñ Omar looloo itam mi ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm te ñaan sunu boroom rek mu dëgëral ànd bi te booy ñu fi ñu yàgg koo ànd lu yàgg bokki Wuro Maadi yi itam mu di leen beral ak cant ndax ñoom
di ko tàmbalee ca kilifa gu mag muy sëriñ Ahmadul Abdul Karim mi nga xam ne mooy xalifa uramaad yu tey mu ngi yóbbante ci moom ak cant ak ngërëm délégation bi nga xam ne ñoo ko fi teewal ñu ngi leen di sant, wax ji rafet na lool, kàddu yi rafet na, jotal nañ kóllëre, jotal nañ ak bokk. ñu ngi ñaan sunu boroom rek li mu diggee ci ku dox ak bokk ak rafetal sunu boroom defal leen ko. xolam sedd na bu baax ci ñoom ci doxin wi ak ni ñu jàppee kër gi ak ni ñu jàppee bokk gi, ndax moom mbokk da koo ñor lool te ñoom ñu ngi ciy def seen kem kàttan ci ak rafetal. di sant bu baax a baax itam njabootu sëñ Seex Penda Buyo tàmbalee ko ca sëñ Fàllu bi nga xam ne mooy kilifa kër ga, ndax moom sëñ Seex Penda Buyo ak sëñ Modou Gelongal benn lañ bokk. sëñ Seex fii la daan dal ci kër sëñ Modou bu màggal masaan jot fii lay màggale, moo sëñ Modou ñoo ànd ci lépp, duñ ñaar kenn lañ woon. léegi doon way juróom di nijaayam teewut ñoo àndoon ci jaxasoo ci lépp. sëñ Seexu naa moom sax sëñ Modou Gelawgal mii la ko jébbaloon, sëñ Modou moo ko yóbbu daara. loolu lépp njabootu sëñ Seex Penda it taxaw nañ ci taxawaay bu mat sëkk, da ko tàmbalee ci soxna maam bu sa ma ca mag ba ca ca mujj ñoom ñëpp bañ tàmbalee bis bi ba léegi ñoo ñoom ko ànd. seen taxawaay rafet na ci lool, ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla mu dëgëral leen te fi nga xam ne fa lañ bëgg a yóbbu ànd bi ak kilifa gi nga xam ne kilifa yi nga xam ne moo nu boole loon seen kóllëre ñu yàgg koo doxal ba seen xol sedd ci nun. waa kër sëñ Amsatu Jaxate ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal fii itam, sëñ Muntaxa Jaxate ngi fi, sëñ Asa ngi fi, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla jàppe nañ kër gi ne seen kër bopp te gën jaa rafeti anam ña ngi ko ci doxale ci wàllu jàng kaamil yeeg wàllu taxawe geeg lépp. moom waxtu wu ne jarul sax ñu den ko sant, waxtu wu ne ña nga ca. ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal. waa kër sëñ Abdou Samad Boussa ñi nga xam ne ñoom lañ dandal itam ñoom ñëpp ñu ngi fi lañ yendu taxawaay bu mat sëkk. te sëñ Abdou Samad sëñ moo roqee sax laay wax ak sëñ Omar benn lañ woon. sëñ Abdou Samad ak sëñ Modou sëñ Abdou Karim ak mboolem njabootu sëñ moo roq ñoom ñëpp benn leen ñoon. kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. soxna Fatou ñu waxal leen ci soxna Fatou yàlla tuuti. ndax ñu xam ci dara ñoom it. waaw soxna Fatou Dia ak soxna Fatou Dia moom mooy magi soxna Fatou Penda bi ñuy tudd, ndax ni ma ko tuddee rek mage na ko daanaka fukki at ak ñett wala fukki at ak ñeent, kon moom mag la. moom soxna Astu Mbàkke Kajoor moom ca mag ña lañ bokk. yow sëriñ bi lañ yaral boppam, moo leen tarbiya, moo def ci ñoom lam ci war a def ci ñoom. soxna Faati mii itam yàlla dogal fii la ganee àdduna ci Touba, ndax soxna Faat Dia moom ay wute yu bari da cee am, ndax ñu bari dañoo ñaan ñi nee nañ pataar fi sëñ bi nekkee fa la ganee àdduna. am na ñu bari ñu wax ne it Mbàkke Kajoor la ganee àdduna. loolu wute am na ci, waaye moom daal ku ne xam na ne mooy taawub Serigne Touba, loolu rek doy na sëkk. soxna Faati mi nag moom gannaaw bu sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawal ba sanc Daaru Salaam ba ci sanc Touba, ci sanc Touba daanaka la xaw a maasal, ndax sëñ Baara ko mag tuuti, waaye ak soxna Mariama Kunta, waaye ñi ci des moo leen mag. ñi ganee àdduna ci Touba ci waa kër sëñ bi bariwut, wax nañ ne juróom la. sëñ Baara, soxna Mariama Kunta ak soxna Faati Penda Buyo mii ak ñeneen ñaar. ñoom juróom ñooñu ñoo ganee àdduna ci waa kër sëriñ bi fii ci Touba. yàlla dafa dogal nag moom bi sëriñ bi jógee booba yetti at rek lay war a tolloo. sëñ bi jël way juram dénk ko Maam Mor Jaara, moo waral am njàngam ko yaram lu ci ëpp ci kër Maam Mor Jaara la ko defee. Maam Mor Jaara ko dalal, moo ko jàngal, fa la yaroo ci këram itam, moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam. yabal na ko sax ci sëñ daam Abdourahman mu am Maam Mor Jaara ab diir, waaye gannaaw bi da ko laajaat
andi ko ci wetam sew-sewi alquran yëpp mu ulumul quran yi moo ko jàngal ak yeneen yoo xam ne jàngal ko xam-xam yi itam ba yàlla dogale sëriñ bi ñibbisi jóge ci tukki bi ba ñëw Daarul Mannaan gannaaw mu jóge fi dem Mauritanie ba ñëw Jolof sëriñ bi yabal na soxna Faati Penda bu yow mii ci soxna Fat Dia ci diggante boobu wax nañ ne bi mu koy jox sëñ Omar Mbacke Galangal sax booba ci soxna Fat Dia la jógee loolu nett dinañ ko yu bari nett dina ko te ne ci boo jamono yooyu fekk na mu jógee ci Maam Mor Jaara ba nekk ci kër soxna Fat Dia foofu la ko sëñ bi yónnee woo ko mu ñëw Jolof mu jox ko sëñ Omar Mbacke Galangal jamono yooyu nag ci mujjug Jolof la ndax sëñ bi 1912 ci la ñëw njaareem janvier 1912 kon lu jiitu janvier 1912 rek ca Jolof lay doon yàlla dogal na booba sëñ baa nga Jolof sëñ Modou Galangal mii sax bi muy gënee àdduna booba sëñ baa nga Jolof moo waral moom ci kër Maam Mor Jaara la gënee àdduna moom sëñ Modou Galangal Maam Mor Jaara ko tudd ci ndigal sëñ Tuubaa bokk yi jaar nañ ci Maam Mor Jaara moo dalal sëñ Modou Galangal mi it moo ko dalal nee na ma Maam Mor Jaara ma dalal jox ma ku ñuy wax sëñ Modou Seex Mbàkke sëñ Modou Seex Mbàkke jàngalekatu Maam Mor Jaara la woon bu nekk ci kër mu daan ko jàngal la Maam Mor Jaara ko dalal jox ko sëñ Modou Seex Mbàkke moom jàngal ko ab diir ginnaaw bi fi Maam Mor Jaara jógee nag ci 1921 sëñ bi dafa jël waa kër Maam Mor Jaara ñu nekkoon ñeenti soxna yi mu fi bàyyi woon ñeenti soxna yi Maam Mor Jaara yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi ñëpp mooy soxna Maram Ba soxna Penda Buyo moomi ak ñeneen daal yaakaar naa soxna Atta Xulle ñooñu sëñ bi da leen a jël yóbbu leen njaareem sancal leen kër ci penku soxna Penda Buyo bi muy dem sëñ Modou Galangal nee na ma da ko yóbbaale na ko njaareem booba sëñ Tuubaa ngi fi sëñ Tuubaa sancal leen yenti kër moom waa kër ba Maam Mor Jaara wutal leen njël loo xam ne dañ koy ay la di ko togg ñoom ñëpp ku aaya da koy togg di ko indi ci kër sëñ bi sëñ Modou foofu la nekkoon ba sëñ bi joxe ko jox ndigal sëñ Omar ne ko yóbbu ko Touba ci sëñ Modou Moustapha waaye nee na diir boobu bépp moo mi ngi ne foofu ji ko soxna Penda Buyo googi nekk soxna Penda Buyo sax yàlla dogal nag foofu la génne àdduna ñu denc ko njaareem kon moom am na jaglu yu rëy ndax ku jaar ci loxoy sëñ bi jaar ci loxoy Maam Mor Jaara te ku ne xam na sëñ bi diggante borom saam loolu moom jagle gu rëy la moo sabab sunu bokk yi waa ka suñ Seex Penda ak waa ka soxna Magan Mbàkke ñoom njabootu soxna Penda la lu jógee ci sëñam di mu wax ne waa daayira bi ak mboolem ñi fi ñëwoon rek nañ tabaxaw bagaas yi ba lépp ñu delloo ko fañ ko jëlee woon loolu mooy ndigal lu mujj li sant sunu borom rek mu may ñu fekk yaatu te lépp jag